yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi. mbokk yi jotaat nañ ndigal ci Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu ñëwaat ci kër boppam gii nga xam ne kër waajur di kër Serignam di kër Serigne Souhaïbou Mbacké borom alquranul karim ñëw ci ëtt bi nga xam ne ëttub daara la ëttub xam-xam la ëtt la boo xam ne naka jekk jàng ak jàngale rek lañ ci mas a xam ci alquranul karim ngir lan waajal nag bis boobu ñu koy fàttaliku moom jàmbaari l'islam jooju doon liggéeyal Serigne Touba ci alquranul karim mu war a doon juróomi fan ci weeru koor war di dëppoo ci weeru tubaab le 5 wala 6 mars incha allahu rabbi. ñoo ngi yëkkati suñuy kàddu ci ndigalul suñu kilifa di sëriñ si Ahmadou Mbacké mi nga xam ne mooy jëwriñ sëriñ Souhaïbou mu jaar ci jëwriñam sëriñ Abdou Samad mi nga xam ne mooy kàddam yaru kàddu njabootu sëriñ Souhaïbou gépp sëriñ bi mi ngi nuyu mbokki jullit yëpp di nuyu mbokki taalib yëpp di jiital ci nuyoo bi kilifa ak boppam di jëwriñ Cheikhul Khadim Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi ngi koy siyaar bu baax a baax di ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ba mboolem sumb yi mu sumb ak naal yi mu am ci liggéey sëñ Tuubaa lépp mu àggale ko te ñu ànd ko moom ni ko sëriñ baaxoo defee bis bi xam ngeen ne saa su accès muy bis bi nga xam ne ci li ñuy fàttaliku sëriñ Souhaïbou ak di ko ci ñaanal te mooy bis bi nga xam ne ci la ko sunu borom andi woon ci jamono ni mu ko baaxoo defee saa yu bis bi jegesee bala ci yëkkati dara wala mu nos ci dara day yónnee ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha laaj ko ci ndigal ba sëñ bi joxe ndigal mu soog a joxe ndigal ngir ñu wóotu leen ci bis bi wootal leen ko taxawu leen ci bis bi nag yaakaar naa du bis ñu fàtte ndax sëriñ Souhaïbou moom ku ne xam na taxawaayam ci lislaam ku ne xam na taxawaayam ci diine kon bisam dañ koy fàttale waaye jàpp nañ kenn du ko fàtte ñu ngi ko yëgal mboolem ñu bokkal sëriñ Tuubaa di ko ànd ak ñoom di leen xamal ne bis bi seen bisa dafay nekk leen fii di ko woote waaye moom ñoom ñoo ci yem te yëg na gis na bu baax it saa su bis bi accès seen taxawaay ak ni ñu koy ànd ak moom kon mi ngi leen koy fàttaliwaat di leen ko yëgalaat suñ baa ngi ko yëgal seex yëpp bàyyiwuñ ci kenn ñi leen ko yëgal di ko yëgal it mbooleem kilifa diine yi nga xam ne ñi ngi ci réew mi ku ne xam ne Sëriñ Souhaïbou moom amutoon frontière ci lislaam kon nag bisub julli yëpp la kon ñu ngi ko yëgal kilifa diine yëpp yi nekk ci réew mi yëpp ak fu ñu mën a nekk bàyyiwuñ kenn di ko yëgal nag daara alxuraan yi nga xam ne bu ñuy wax bisub Sëriñ Souhaïbou ñoo ci ëpp solo ndax ku ne xam ne Sëriñ Souhaïbou lépp mu alxuraan la yàlla def na ci weer bi mu wàcc ci bu mu feeñee jamono muy weeru koor ku ne xam ne mooy weeru alxuraan sunu boobu dafa ci taw feex ba mu feeñ ci alxuraan ni ku ne xam ne ci weeru koor la wàccoon xam nañu bi ko sunu boom tànn li ngir mu war a dajeeg moom ci weeru koor la muy Laylatul Qadr te guddi googu ci la alxuraan wàccoon mel ni Sëriñ Tuubaa ci bopp mi da ko liggéey la woon ci alxuraan mu liggéey ci liggéey bu mat sëkk bu ràññee ko boo xam ne ñëpp xam nañ ko kon nag bisam alxuraan moo ci ëpp solo comme bi sëñ baa ngi koy yëgal mboolem daara alxuraan yi waaye di ko jaaral nag ci Cheikh Mouhamadoul Xabaan mi nga xam ne moom la sëriñ bi def jëwriñu daara yi ak lépp lu jëm ci njàngale mi sëñ baa ngi koy jaarale ci moom di ñaan mu yëgal ko mboolem daara alxuraan yëpp waaye di ko yëgal mboolem daara kaamil yëpp di sant bu baax nag ci taxawaay yi ndax daaw yaakaar naa lim ñi fi jotoon biñ ko xoolee ëpp na 4 junni kaamil di ko yëgal mboolem kuréel xasida yi nekk ci réew mi yëpp waaye di ko jaarale nag ci rakkam sëriñ Amsatu Mbàkke mi nga xam ne ku ne xam ne moom la sëriñ def jëwriñ ci fànn googu moom it mu ciy taxawaay bu am solo suñu baa ngi ko yëgal di jaare ci moom di ko yëgal mboolem kuréel xasida yëpp rawatina nag daayira fulkul masoon bi nga xam ne bi sëriñ bi sos màggal gi ñoo ko àndoon ak moom suñu baa ngi lañ ciy berle seen yëg bopp nañ ko baaxoo defee ñëw ci penc mi yendoo fi jàng ba ngoon jot loolu suñu baa ngi koy mi lañ ci soññ bu baax a baax di yëgle ni sëriñ Amsatu moom nga xam ne mooy jëwriñ ahlu xasida bis bi nga xam ne mooy ajuma ji ci mujj ci weeru baraxlu yi moom it da ko fas yéene di amal fii ci pencum Sëriñ Souhaïbou muy guddi ajuma goo xam ne da ko jagle Sëriñ Souhaïbou loolu it ñu ngi ko yëgle waale ñi ñaan mbooleem taalibe kër yi nekk ci dëkk bi sëriñ bi jox na ndigal bu bés baa ñëpp na ñëw ànd ko moom dundal ko sëriñ baa ngi ko yëgal nag njiital réew mi président Bassirou Diomaye Faye sëriñ baa ngi ko yëgal moom it di ko yëgal it premier ministre monsieur Ousmane Sonko di ko yëgal membre du gouvernement bi yëpp di ko yëgal nag mbooleem taalibe yi nga xam ne ñu aju ci kër gi ak fu ñu mën a nekk di ko yëgal mbooleem daayira yi nekk ci kër gi ak fu ñu mën a nekk di leen jox ndigal ñu xam ne bis bi seen bisa
képp ku ci ñëw ku fi ñëw ñoo ko war a dalal ñoo ko war a toppatoo ñoo ko war a taxaw naka jekk daa nañ ko defee waaye sëñ baa ngi ciy gën a soññ bu baax a baax di soññi mbooleem daayira yi nekk bitim réew màggal gi bu accès ndigal lam ci joxe woon daayira boo xam ne daa nga ko def soññee na nee na nga ko gën a fonk te gën ko yaatal bépp daayira boo xam ne it man nga fa nga nekk mën nga ko fa dundal jox na ndigal nañ ko def te yaatal ko du ñàkk ci dëkk yooyu ci njaboot gi ñu fa baaxoo teew ñun ñëpp nañ ko baaxoo def danañ ko defe na waaye sëñ bi daal nee na nañ ko fonk bu baax a baax ku mën a ñëw na nga ñëw ku mënta ñëw fa nga nekk nañ ko fa dundal ko conférence bi nga xam ne sëriñ son bi ñoo ko baaxoo def ren ji nañ ko baaxoo defee noonu lañ ko defaat incha allah ci ñetteelu fan ci weeru koor gi ñu ngi ko yëgal mboolem daayira sët yi nekk ci yoon wi yëpp bàyyi wuñ kenn di ko yëgal mboolem kuréel yëpp di ko yëgal mboolem mbokk yëpp di ko yëgal mboolem turndoo yëpp di ko yëgal mbokk taalibe bi yëpp incha allah danañ ko amal ci penc mi ci ñetteelu fan ci weeru koor gi di ñaanit di ñaan képp koo xam ne dégg nga woote bi wala nga nar ci bis bi ñu ñaan ñu bàyyi ñu ñaanalaale mbokk mu baax mi nga xam ne dafay bàyyi ko di sëriñ Moustapha Mbacke moom Cheikh Saliou doonoon doomi sëriñ bi doonoon lépp sëriñ bi lépp sëriñ Souhaïbou kon sëriñ bi mi ngi koy fasaale ci bis bi di ñaan mbokki taalibe bi yëpp mbokki jul yëpp ñaan laale ko ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi yëkkati kàddu yoo xam ne ci kàddu yi seex yi aju ci kër sëriñ bi ñoo ko teg ci sunuy loxo nu di ko waxe kàddu yooyu nag mooy ñu ngi santaat yàlla bu baax ci boole gënu yàlla booleeg sëriñ Souhaïbou la ca dolli ko it ñoom ñëpp ñu ngi soññ seen bopp di soññ seenu njaboot foofu mu nit mën a nekk te mu jege mbaa mu sore bis bii nga xam ne amul benn bis bu nu ko ëppal kenn ku nekk ku amul wér na nga am pas-pasab teew te ca biir teew gi it la nga xamante ne bii bokk na ca lay jariñ aji dem ji tey jariñ ñi fi nekk nan ca sax muy teel a tàmbali njàngum alxuraan mi te sellal ko te yaatal ko ak njàngum xasaayid yi ak lu ci mbaay mën a dolli ci lu baax kon nu ngi soññi ñëpp di yeneen seex yi nga xamante ne bii dañoo aju ci yeneen kër bu mu mën a doon wala rek bi ñu warante moom ak ñoom kenn ku ci nekk ku mas a jaar ci kër Serigne Souhaïbou donte le benn bis la muy jàngum alxuraan buy tërbiya foo mën a nekk ñu ngi lay fàttali bis bi di la ci soññi di la ci woo bëgg ñëpp maase teew ñun ñi nga xam ne ay seex lañ nag te bokk ci kër gi te bokk ci taalibe yi it nan fas yéene jiitu ci kër gi te dalal gan ñi te mujj fi it yeewi gan ñi. di yëkkati suñu kàddu nag ci turu commission culturelle bi nga xam ne ñoom la sëñ bi dénk lu jëm ci njàngu alxuraan mi ak waxtaan yi ñuy def mu jiitu màggal gi ñu koy waajali bis bi daayira turandoo Serigne Souhaïbou yi sëñ Abo si Abdou Ahad moo nekk ci njiit li ak sëñ Abo Mbacke moom sëñ Cheikh mi bu dee suñu dara actif mooy sëñ Abo Seck Anis sëñ bi nag mi ngi soññee bu baax a baax ci njàngum alxuraan mi ñu ko daan defee ci li weesu woon rek ñu leen koy fàttali di leen séenu ci liñ jëm li mi nga xamee ñu ngi koy jàng moo xam ñi ñëw wala ñu ñëwut suñ ko mënee fexe si ci commission bi loolu mooy li gën a yéwénal liggéey bi suñu Abo ñaan mi ci daara ji mooy saytu loolu wala suñu Abo Seck moom Baye Thierno Seck su ko defee bu dee ren thème biñ tànn ngir waxtaanee ko ci mbooleem plateau yi wala conférence yi mooy jawharatul wahdati fi tariqatil muridiya at tadaamun wal uquwa maanaam bennoo ci yoonu murid loolu mooy thème principal bi ñuy waxtaanee ci màggal gi premier jour bi ci lay tàmbali plateau bi njëkk am mi ngi am ko si Ndam Diouf Belal bu dee ñaareelu fan ci weeru koor mi ngi am ko sonama ami Souhaïbou muy ko si Moustapha Abdoul Ahad bu dee ñetteel bi fan mooy conférence bi ñu baaxoo amal sëñ di ko def ci base bi fii ci penc mi muy troisième jour bi ci weeru koor bu dee ñeenteel bi fan mooy conférence bi nga xamee ne turandoo yi dañ koy def daa ko tuddee nag turandoo yi doomi Cheikhul Khadim yi ren ñu tuddee ko turandoo Cheikh Mouhamadul Fadil yi ñi ngi ci woo mbooleem dawaayir yi aju ci kër gi moo xam taalibe wala soppe ñu ngi sàkku seen teewaay ci bis boobu suñu xëyee suba bu juróomeel bi fan di màggal gi nañ ko daan defee rek bu ñu xëyee suba alxuraan gi ak xasida yi ñi nga xamee ne ñëw ne ci baas ba suñ ñëwee danañ fekk ñoo xam ne dinañ leen teeru te tagal leen bu dee ñuy durus nag waa daayira fulk bi nga xamee ne ñoo ne ci kër gi ñoom ñoo leen féetewoo buñ demee ba jul tisbaar bu noppi am na conférence bi amaat ci baas bi ba tàkkusaan buñ julee tàkkusaan wéyal programme bi ñu ngi ñaan suñu borom defal ñu tawfiq ak ngërëmal ki ñu koy defal. nuy soññi mboolem suñ bokki taalibe yi nga xam ne ñooy dongay takk der yi ak fuñ ko mën a takke bépp dongab tërbiya bu mas a jaar ci daara ak daara ju mas a jaar ñoo ngi koy soññi ci bis bii nga xam ne amul lu moom muy bisu Serigne Souhaïbou lépp lu fi di ab liggéey noo ko war a def ndax
nooy soldaar yi sëriñ bi kon noo ci war a jëkk war cee mujj ñu ngi leen di soññi bu baax ñëpp teel a ñëw taxawu kër gi ak gan ñi ba bu fi kenn tumuraanke li ciy jiitu it muy mbale mi nga xam ne baaxoo nañ koo def di ko waajale màggal gi jàpp nañ ko alxames jiinu jëm ak ajjuma jiinu jëm Madiyana ak mboolem li wër kër sëriñ bi ak kër sëriñ Blaat son yi ak fépp foo xam ne maanaam njobatu sëriñ son yi boo nga fa ñu fexe ba dajale ko daje fa bale ko ba mu set tonni ko waajale ko bis bi. bis baa ngi noonu nag Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Souhaïbou nee na mi ngi ñaan yàlla képp koo xam ne teg nga sa tànk fii ci kërug Serigne Souhaïbou yàlla na yàlla fóot say bakkaar te dootu la ko bindalaat te defal la xéwal yoo xam ne dootoo tàggoog moom àdduna ak alaxira wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. yaa salbu saaraati bil ayaati wa suwari lisat bi kawni abdan muhsini suwari lisat bi kawni abdallahi fiika bila قس ولسعد بأني تبت من خواري